mbokk yi kon ñu ñëw ak yéen ci xareb Looro. xam ngeen ni ñëwoon nañu ak yéen ci xareb ngol-ngol di Lat Joor bome woon tubaab yi, téeméeri tubaab ak ñeent fukk ya mu doon xeexal ak ñooñ Sàmba Maram Xëy ak Majoojo. Lat Joor faat na ca téeméer ak ñaar fukk, mu desoon ñaar fukk yooyu ñi ca ëpp dañoo amoon ay gaañu gaañu. waaye xam ngeen ni Lat Joor bi mu bàyyi ko Njaañ ngir dem songi ngi gis amoon na ay wàllu ñu bàyyi ko woon Gore ak Ndar ak soldaar sa mu fekkoon Njàmbur, te ñu leen yéen ñëpp na ngeen dëgmal ngi gis. kon amoon na yetti wàll yu doon ñëw ngir jàppale si Majooju ñoom, waaye Sàmba Maram Xëy moo wax tubaab yi ni leen jarut ñuy xaar wàll yi, dina fi yor mën naa lijjanti mbirum Lat Joor. ba ñu demee Lat Joor def leen la mu leen def, te la ñu waxee yoon Sàmba Maram Xëy ni daa wor ba jàpp ko tëj ko ba mu faatoo Gore ca kaso ba. loolu mu ngi amoon ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre, maanaam njeexteel atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett. kon buñ ca tegee ñaari fan rek la atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent dugg ci weeru janvier. ba mu amee juróom-ñeenti fan nag weeru janvier woowu, yetti wàll yooyu nga xamante ni ñoo doon ñëw doon wàllu si ngi gis te ñëw fekk lay xew-xew dajaloon nañu foofu ci ngi gis. ñoom ñetti wàll yëpp ñu dénk seen kilifteef lieutenant-colonel Pinet-Laprade mi nga xamante ni mujjoon na doon gouverneur bu Sénégal ba xeexoon ak Tafsir Maba Jaxu Ba Xareb Paoskoto. kon ci juróom-ñeenti fan ci weeru janvier la ñu daal di jóg nag ngir toppi Lat Joor. soldaar soosu bi ñu ñëwee ba Mbasin ci wetu Sagata ñaari fan gannaaw ba ñu jógee Ngigis, fukki fan ak benn ci weeru janvier bi ci la ñu ñëw Mbasin. nee nañ bi ñëwee Mbasin ci la ñu dégg ni Lat Joor fi mu nekk soriwut ak Mbasin te it jekk na ngir xeex ak ñoom tubaab yi. ci suba sa di fukki fan ak ñaar ci janvier nga xamante ni may nañu soldaaru tubaab si xare bi ànd ak Majoojoog tubaab yi bisub lëmm bu ñu noppaloo, ndax ñu ngi ñëw ci fukki fan ak benn noppalu ba fukki fan ak ñaar ba ñu xëyee nag ci la lieutenant-colonel Pinet-Laprade dal di waajal ay soldaaram ngir ñu dox songi fa Lat Joor nekk. ñu ni nag nii la ñu waaje, nii la ñu tolloo, nii la ñu waajale seenub xare. ñuy wax ay éclaireur nga xam ne ñoom ñooy jiitu di xool ñi ñu war a jàmmar lool, ay rek li ñoom ñooy jiitu dem xool nu Lat Joor wala ki ñu war a xeexal nu mu taxawee. kon ñooñu ñoo jiitu, ñooñu ñu ngi leen tànne ci gawaru Sill Maxa Jeng li nga xamante ni bii waalo la
Jolof la bàyyi ko. gannaaw nga war éclaireur yooyu maanaam raj yooyu ñi nga xamante ni ci nga war silmaxa jang lañu bokk, ñu tànn ci ay benn benn ñu jiitu. am na beneen peloton di juróom fukki lappatoo. ñu ma leen ko waxe woon ni lappatoo baatu tubaab la un peloton de 50 lappatoo yor mbaam yi nga xamante ni ay kaake lañ ci sëf. ñaar fukki liggéeykat maanaam ñaar fukki ouvrier indigène du génie. ouvrier indigène du génie nag mooy ñi nga xamante ni ñoom ci quartier gi la ñu nekk waaye tabax ak liggéey ñoo àndoon ak Laurent doon tabax këru soldaar gi ci ngi gis. kon ñaar fukki liggéeykat yu génie topp ca. ñaar téeméeri soldat d'infanterie de marine topp ca, te ka leen jiite woon di commandant Barolo. ñoom ngànnaay yi nga xamante ni bii dañ koy tere tugal te ñi ko yor fii fas ko yéene jëfandikoo ci xeex bi ñoom ñoo koy doxal. ñu boole ci ñaari officier, waxoon naa leen ni obi ay ngànnaay la yu ñuy sànni. ñu koy sànni nag ñoom la ñuy wooye ay officier. demoon nañ ca xareb ngol-ngol ba faatu ca. fii ñu boole ci ñaari officier ak juróom fukki nit yoo xamante ni bii capitaine Laperche moo leen jiite. maanaam juróom fukki nit booy wax ci artillerie bi ak téeméeri nit yu bokk ci compagnie disciplinaire. ki leen jiite di capitaine Balo ak runguk ambulance ab convoi ambulance. ndax ñoom booba amoon nañu matuwaay ambulance yooyu ay docteur a ciy nekk ngir ñiy gaañu ci xare bi ñu di leen faj. kon runguk ambulance ñoo ca topp. yooyu ñu boole leen ak yeneen ñaari officier ñiy njoor ngànnaay yooyu ñu woy ubbi ak ñaar téeméeri nit ak juróom fukk yoo xamante ni ñu ngi bokk ci bataillon ñu doon wooye tirailleurs sénégalais. capitaine Ringo moo leen jiite ak juróom ñett fukki space yoo xam ni capitaine Bozin moo leen jiite. ak nag gawaruk silmaxa jàngi bàyyi koo Jolof ak ñi doon wooye ay volontaire nga xam ne ñoom waruñu dañuy dox. noonu la ñu waajalee xareb Looro bi dox nag jëm fa Lat Joor nekk. ñoom tubaab bi nee nañu Lat Joor moo nu ëppale gawar te jekk na ba di nu xaar ci wenn xur wu nekk ci wetu Looro nga xam ni fa la defoon ab dalam. ñu ni nag xur woowee Lat Joor da koo tànn ngir dalal fa ab xareem. nee na ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wooye ay fantasin ci soldaar yi tubaab yi seen digganteeg Lat Joor am na ay garab yu fa dox lu leen laq ba tuñ seen ñooñ Lat Joor ñi. nee na bi ñu ñëwee ba gën a jege si nag ci la ñu seen
dalub Lat Joor. Lat Joor bari mbooloo lool, ñu ne nag bàyyi nañu xel ci bañ a dugge wet goo xamante ni ñooñ Lat Joor dañ ñuy jekku ba mën a soqi njuur ci suñ kaw. ñu ne nag noonu nuy bàyyee xel ñuy songi Lat Joor, ndax booba ñimeetuñu Lat Joor, ay matuwaay yu wóor la ñuy jël. bëgg noo génne foo xamante ni day soqi njóor ci sunu kaw. moo tax nee na dañoo génne ci li ñuy wax ay el ci wet yi, maanaam jàmmarloo wuñu, waaye dañuy wëri ci wetu ndeyjoor ak wetu càmmoñ. waaye nee na ñu jàkkaar lool ci ay gawar ñu Lat Joor bari nañ trop. nee na biñ doxee ba jub fi Lat Joor nekk ci lu toll ci 400 mètres, nee na ci la kilifa gi di lieutenant-colonel Pinet-Laprade daal di taxawal xare bi yëpp, ñun ñëpp ñu taxaw. nee na mu wax éclaireurs yi moo doon rek ci jiitu woon ak tirailleurs yi ak section de génie, mooy ñi ma doon wax ni ñoom ay liggéeykat lañu, nañu dellu gannaaw te daal di soqi. nee na ñu daal di soqi, tàmbali sunuy sox. noonu ñu doon wooyee waa artillerie bi, nee na ñoo daal tàmbalee soqi ngànnaay yooyu ñu doon wax. 3 peloton d'infanterie jàppale leen ci sox yi. nee na waaye ñooñ Lat Joor ñoom it soqi njóor ci sunu kaw, waaye seeni wal egsiwut. nee na ci tuut rek ñooñ Lat Joor yi jaar ci sunu wetuk ndeyjoor ak sunu wetuk càmmooñ. songunu, waaye nee na song bi ñu songeet ngànnaay yi ñu yor muy mitraillettes yi ñu doon tere tugal di yàbbi ay bal jëmale ko ci ñooñ Lat Joor. compagnie disciplinaire bi ànd ak ñaari officier yi ci wetu càmmooñu sunu xare bi. nee na bi nga xamante ni bii nag ñooñ Lat Joor a ngi ñëw nuy soqi métrage yooyu ñuy daanu ni ay weñ, bi yëf yi jaxee nag ci nee na ci lañu wax ki yor liit gi muy clairon bi daal di liit, nga xam ni mooy mel ni day soññ soldat si ngir ñu gën a song. nee na bi ñu liitee clairon gi, nee na colonne bi maanaam mbooloom soldat bi dal di wéy nag songi Lat Joor ci cong mu maase, nga xam ni nee na yu doog a ñëw 400 mètres doxoon sunu diggante, waaye léegi dem nañ ba 200 mètres moo dox sunu diggante ak ñooñ Lat Joor. nee na 3 peloton d'infanterie de marine, mooy ñi yore ngànnaay yooyu ñu doon tere, nee na ñoom ñoo jiitu, nga xam ni dañuy ngànnaay yooyu dañ leen a wutal ay tànk, ay roue ci ay pneu, nga xam ni nee na ñi ngi soqi léegi doxatuñ sax, dañuy puus ngànnaay di daw ngir gën a jege ñooñ Lat Joor. ci leen jiite woon di commandant Bërëloo. nee na ci noonu nag lañu xët ci digg xareb Lat Joor bi.
capitaine Bozin bi nga xamante ni bii mooy commandant escadron espace bi dal di jot ndigal ngir jaar ci xàll yi nga xamante ni bii xàll nañ ko ci biir xareb Lat Joor bi te ñu ko def di infanterie boobu nee na nag bi mu jaaree ci xàll woowu nga xam ne xàll nañ ko ci biir xareb Lat Joor bi jamono yooyu nag am nañu doole joo xamante ni ñooñ Lat Joor mënatuñu koo dékku ndax nee na 3 junniy auxiliaire ñoo songandoo ñooñ Lat Joor 3 junni yooyu nag bi ñu songee ànd ak ñële nee nañ xareb Lat Joor bi mënatul a dékku wal yi ngànnaay yooyu di yàbbi nee na ci noonu nag la ñu tàmbale tasaaroo ndax dank bi ñu def fi ñu daje wal yaa ngi soq ci seen kaw mel na ni waxoon naa ko bokkoon na ci pexe xarey Lat Joor su yëf yi ñëw kiyee ñu tasaaroo nee na nag dank bi ñooñ Lat Joor defoon ñuy soqi njóor loolu ci seen kaw dañoo jekki-jekki rek tasaaroo ndax mënatuñu woon a dékku bal yi nee na wet yu nekk ñu jëm fa nga xam ni nee na infanterie Lat Joor xareb Lat Joor bi daanaka faagaagal nañ leen nee na ñi tasaaroo maanaam pexem Lat Joor moomu ak ñooñ Lat Joor muy tasaaroo bi ñu tasaaroo bañ a doonati benn dank nee na ña ca faatuwut pexem Lat Joor moomu moo dox ak fas yi ñu war a gaaw ba loolu moo tax xamatuñu nu ñuy def mënuñu leen a rey ndax tasaaroo nañu nee na waaye teewul ñu topp leen lu toll ci 4 ñay 4 lieues génn nañ tollu xare bi tasaaroo mais topp nañ leen nu mat 4 kilomètres nee na dëkk yi nekkoon foofu yëpp nu taal leen foo xool rek sawara ngay seen dëkk yooyu yëpp taal nañu ko nee na xare bi nag Lat Joor 5 téeméer ci ñoom daanu nañu sunu volontaires yi nga xamante ni bii dëkk yooyu ñu doon lakk ñoom volontaires yi nga xam ne dañ doon dox ñeneen liñ ci jëli ci alal bari na lool ndax bala ñuy lakk dëkk ba lu fa nekk ci alal la ko jur dañ koy jël kon lakk nañu dëkk yi waroon foofu sunu volontaires itam jële nañ fa alal ju bare nee na Lat Joor dal di wuti bëj Saalum moog lenn ci ay gawaram mu ni Lat Joor 5 téeméer la faatule nun nag li faatu ci nun 3 volontaire rek la 3 volontaire lan am yu faatu capitaine d'infanterie bi ñu doon wax de chevalerie ak 20 soldats ak ñett ak 20 soldats 20 volontaire ak juróom-benn ñoom ñoo ci am ay gaañu te gaañu yu ñàkk solo la waaye tubaab yi li ñu wax nii ni 3 la ñu fàttale man gëwuma ko li tax gëwuma ko mooy danaa ci ñëw ca xareb jëqale ba ca journaliste yi daf ca am ñu bindoon wax ni 3 lañ ca faatule waaye journal yi nga xamante ni ñoo wax dëgg ñoom dañ ni su xare bi jàkkaarloo woon ak Lat Joor ci déqale boo ko defoon 4 xaaj Lat Joor rey na 3 yëpp benn xaaj yi ca des te ñu bari dañoo nëbbu seen ñu faatu ba ni 3 lañ faatule waaye xare bi itam ni mu rëyee mu tubaab bi bu ñu nee 3 lañ ci faatule loolu man gëwuma ko Lat Joor mënut a faatule 5 téeméer ñoom ñu faatule 3 li tax ma wax ko nag
damay gis xare yooyu comme noonu ma leen ko waxee ci déqale ñoom tubaab bi dañuy wàññi la ñu faatule. ñu ne nag bi nu amee ndam looro ci Lat Joor, nee na Lat Joor dafa daal di dugg Bawol, waaye ba mu duggee Bawol itam fekk fa teeñ ci Yaasin ñi nga xamante ni daal lëkkaloog noonu sunu allié la. ci ñaar fukki fan ci weeru janvier ci la xeex ak Lat Joor fi ñuy wax teen mexey ba boom Lat Joor. waaye fii itam li mu wax daa wax ba noppi weddi boppam, ndax Lat Joor nee na bi ko teeñ bomee ci xeex boobu ñuy wax teen mexey, nee na Lat Joor toog na Bawol juróom-ñetti fan. mënoo xeex nag ñu bom la nga toog ci kala bom ci sa sago juróom-ñetti fan. kon mel na ni tubaab yi la leen Lat Joor defoon ca ngol-ngol jëfandikoo nañu ngànnaay yu ñu war a woon a jëfandiku, waaye li xew dëgg ci xeex bi tam boo koy seetlu day am lu lool xel nanguwu ko. ndax Lat Joor bu duggee Bawol teeñ, nee nañ teeñ ci Yaasin mi nga xamante ni daal sunu allié la daal lëkkaloog noonu, bom na Lat Joor ci ñaar fukki fan ci weeru janvier ci xareb teen mexey. ba noppi ñu ni Lat Joor toogaat na Bawol juróom-ñetti fan. nee na fu ñuy wax Njareem, nee na gannaaw ba sax moom Lat Joor doon na fexe duggaat biir Kajoor, waaye nee na sunu gawar gi sunu xare yi ñoo ko mayul mu mën a dugg si waat Kajoor. loolu moo tax mu dem Siin. ñaani Siin it ba mu fa duggee ci weeru février bi toog na Siin ab diir, waaye nee na dafa mujj jóge ndax ña fa teewal buur Siin ñoo ko nanguwute dalal. ñane ci loonu nag ci la Lat Joor wàññeeku ñëw Curongeen mi ngi ci diggu Bawol bi. waaye nee na bi mu ñëwee Curongeen dégg ni capitaine Ringo mi ngi koy topp. ci fukki fan ak ñaar ci weeru février nee na ci la Lat Joor dal di dem kër ma ndumbe xëri. nee na bi mu ñëwee kër ma ndumbe xëri fekk na ñi mu àndaloon, nee na ñu ci bari ci waxi tubaab yi, maanaam kilifa yi mu àndaloon am na ñu ci war ñoo xamante ni bii war nañu ginnaaw Lat Joor. nee na Lat Joor daal di fay jóge daal di dem Mbàkke Bawol, jóge Mbàkke Bawol daal di dem Rib fekki Maba Jaxu Ba moomu nga xamante ni si ñëw defoon na xaati bonte woon naag nun ab dëlante ba amoon ay dëkk yu mu nungu foofu ci Saalum. nee na Lat Joor ca Maba Jaxu Ba la dem. nee na nag sunu soldaar si bi ñu defee li leen war, bi ñu accomplir seen mission, ci dañu dellu siwaat ngi gis ci fukki fan ak juróom ñeent ci weeru février. soldaar si bàyyi ko woon Ndar dal di dellu Ndar te seenub daal ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février. mu ni nag am na lu xew ci xare boobu, loolu war nañ koo wax. lu toll ci juróom-benni junni volontaire yoroon ay fetal nga xamante ni bii ñoom duñuy soldaar, dañoo dégg ni dañuy songi Lat Joor rek. juróom-benni junni nit kenn ku nekk yor sa moom, ñoom la ñuy wooye volontaire, ñoom duñu ay soldaar. juróom-benni junni nit yooyu kenn ku nekk yor na fetalam ñëw jàppale nu wuy si sunu woote boobu.
te nee na bu njëkk musunoo romb 2,000 ci nit ñi ñuul ñooñu bu nu masaan wooteek walla mu nuy xare ji gën gaa bari 2,000 nit ñooy jël seeni fetali bopp ñëw jàppale nu waaye nee nañ li leen jaaxal mooy xareb Looro bi 1,000 nit ñoo ñëw ak seeni fetal jàppale leen. ñu ni nag kon ni nu ko bëggee woon waajal ko ngir dugg ci Kajoor ngir yilif ko amee nan ko bëggee woon. fexe nañ ba indi ak dal ci biir Kajoor ba kenn lëlatu fi nu ngootul alali jàmbur te it aar nañu yaxantuk tubaab yi commerçant tubaab yi fi nekk aar nañu seeni alal ba kenn dootu leen indil ay jafe-jafe. ñu kon bañkat ba doon aar doon bañ di Lat Joor fexe nañu ba génn na Kajoor dem Saalum kon léegi Kajoor liñ ci bëggoon am nañ ko ak dal am na sunu yaxantukat lu leen neex def. nee na nag ci noonu la ñu wut un commissaire du gouvernement koo xamante ni tubaab yi ñoo ko fal ab tubaab la mu nekk ci wetu dammeel Majoojo ci ngi gis kon Majoojo dammeel la boobu tubaab yi ñoo ko fal waaye bàyyiwuñ ko mu saytu Kajoor léegi wut nañu ab commissaire ab tubaab teg ko ci wetam. ñu ni nag léegi Majoojo tiitatul wujjëm wi mu doon wujjanteel muy Lat Joor ndax Lat Joor dem na. nee na la léegi nag bi Lat Joor demee nu wut ab commissaire teg ko ci wetu Majoojo xam ni amatul ku koy takkali pot ku koy lëjël. nee nañ Majoojo delluwaat na ci nam meloon muy naanum sàngara ak def lu dul noona ndax léegi féex na ndax Lat Joor mu ko lëjëloon dem na. nga ne kon dellu si waat na ci dundinu ceddo daal di tàmbalee duggaat ca njuumteem yu njëkkee ancien erreur yam doon def. te nee nañ tojaanga yooyu muy def kat sunu représentant bi nga xam ni moo fa nekkal gouverneur gis na ni Majoojo mii daal amul jom li tubaab yi bëgg ci Kajoor mënu ko ndax delloowaat na buum ca boy ya njuumte yam doon def muy ay erreur mi ngi koy def te ki nu tànn muy représentant gouverneur bi nekk ci wetam di commissaire boobu ñu fa fal daal moom nee na mënatula am yaakaar ci Majoojo mi ngir li tubaab yi bëgg ci Kajoor amoon ci yaakaar bi Lat Joor demee te mooy ñu nungul tubaab yi moom mi fa teewal tubaab yi daal nee na leen Majoojo mii ma gis man di teem meeg lii muy def mënatunoo am yaakaar ci moom ngir li nu bëgg ci Kajoor nu am ko. ba tax na daal mi ngi sàkku ñu folli Majoojo. nee na ci noonu lan dal di folli Majoojo ca nammeel ga nu ko faloon wutal ko luñ koy warlul muy 6,000 francs dal di koy jëlee ngi gis yóbbu ko ci sunu poste bu nu amoon Pout
mu dëkk fa moo ko njabootam weer wu jot ñu jox ko 6 000 junne ñaar téeméer. ñu daal di jël Kajoor daal di koy daggate ay pàcc, juróom-ñaari pàcc, def ko ay canton. Mbul ñu def ko canton mi doon gëb la. Njiis moom it gëb la woon ñu def ko canton. Géewul ñu def ko canton. Geet ñu def ko canton. Mbaaxul ñu def ko canton. Xatta ñu def ko canton. Njàmbañaan ñu def ko canton. Canton bu ci nekk nag ñu def fa ka koy jiite noonu noo koy fal. ci noonu itam kërug soldaar googu nu defoon ngi gis ci noonu lañ ko jële ña fa nekkoon. Commissaire bi ñu faloon ci wetu Majoojo itam ñu daal di koy dindi ndax yitte wootuñ ko. Kajoor amatul dammel léegi Kajoor séddale nañ ko ay canton, ay chef de canton fa nekk. ñu ne nag bi ñu follee Majoojo commissaire bi ñu tegoon ci wetam moom it dañ koo dindi ndax yitte wootuñ ko. ndax Kajoor amatul genn kilifa, ay kilifa la am, juróom-ñaari canton yi canton bu ci nekk fal nanu ka koy jiite. ñu ne nag Kajoor daal di am ak dal goo xamante ni dana tax mu mën a faj góomam yi ko dal. te góom yooyu li ko tegoon mooy xeex yi ñu doon xeex ak Lat Joor. léegi nag gouvernement France danañu taxaw ngir jàppale waa Kajoor ci soqaliku gi ñu bëgg a soqaliku gannaaw bi nga xamante ni suufus Kajoor nu mun na lool te ñi ko dëkkee di ay jàmbaar di ay liggéeykat te mënatuñu woon a def dara ndax song bi ñeen daan song di nongu seeni alal te loolu ceddo yi rek ñoo ko daan def ak ñi leen jiite. ñu ni nag Kajoor mënoon naa soqaliku ndax aar nañ ko léegi. ndax Lat Joor ba mu nee Saalum it ba tey bàyyiwul Kajoor. ma ngay bàyyi ko Saalum ca Maba di song si Kajoor di fa lël di fa jël alal ak Jolof. te loolu mu ngi amoon ci weeru juin atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom at moomu nga xamante ni ba ñu eggee ca weeru novembre ba ci la ñu dina la Prat mi dem songi Maba Jaxu Ba. ñu ni Lat Joor nag dellu siwaat na Kajoor ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñaar songu fi ay dëkk yooyu kel bokk na ci ak dëkk yoo ko jige lël fi alal yu baree bari waaye ba mu lëlee songu dëkk yooyu jël seen alal toogul Kajoor dafa daal di wàññeekuwaat dellu ca Maba
at moomu di junneeg juróom ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñaar ci la Maba xeex ak Buur Siin ba daanu ca somb ñu ni nag bi Maba daanoo ca somb Lat Joor jokkoo waan naag ñi mu dese woon Kajoor ba mujj sax ci njeexteel atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñett Lat Joor ñibbisi na Kajoor ci dëkk bi ñuy wax kër Amadou Yàlla mbokk yi Xareb Looro ñëw na waaye nag bu nu fàtte ni ci dammeel Lat Joor Ngoone Latiir Jóob la ñu nekkoon ba indi xare bi mu xare ngol-ngol xare bi tubaab yi fayoo kon ba tey noo ngi wéyal ci Lat Joor incha allah dellusi gi mu dellusi waat ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñett ñëw kër Amadou Yàlla bu nu dellusi waatee mboor me kon fa la nuy tàmbale